bu leen fàtte abonné seen YouTube Touba Xam-Xam TV jërë ngeen jëf. إنني غير خديم المصطفى فإنني أخدم بما اصطفى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على رسوله الكريم سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أولي الرضوان والتمكين. mbokki jullit yu tedd yi ñuy déglu ngi leen di nuyu nuyoo bu lislaam bi gën a tedd di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi nuyu nañ leen ziyaar leen màggal leen te di leen baalu àq yéen ñëpp di baal ñëpp àq di ñaan yàlla suñu borom subhaanahu wa taala mu defal ñu njëggalu àdduna ak alaaxira defal ñu suuturas àdduna ak alaaxira. di sant mbokk yi nga xam ne yéen a ngi ànd ak ñun ci seen jataay bii nga xam ne mooy Ridwaan xam sa diine ñu di ko amal ajjuma ju jot. di sant nag ñëpp di ñaan yàlla mu defal ñu ak dégg ak topp te defal ñu ci njariñ loo xam ne des na ko jariñoo àdduna ak alaaxira. mbokk yi tey ñi ngi indi waxtaan wu am solo lool ci lislaam muy ñaan yàlla addu'a ñaan yàlla mbokk yi ak jaamu la, jaamu gu rëy la, farata la, yàllaa ko digle mu neex lool nag sunu borom te it yàlla jàppandal ko ci jaam bi ndax sunu borom doxalewul digganteem ak jaam bi ci kenn ci ak ñaan. moom dafa ne bunt yi rek ubbeeku na, jaam ñépp a yem ci man nañ ma ñaan. ad'uuni astajib lakum la wax, ñaan leen ma. xam nga mënoon na ne rek ñaan leen ma ndax ñaan maye mën na caa topp waaye nag gàntu mën na caa topp. yàlla nag dafa gaarante ne su ngeen ma ñaanee ma may leen. ad'uuni astajib lakum. moom bi mu santaanee ñu ñaan ko dafa dalal xeli jaam ñi ci ngeen bañ a ñàkk yaakaar ci man. loolu li muy tegtale mooy sunu borom xéewalam yi daf ko bind te doywu ko dara. ci waxtaan yu weesu joxe woon naa misaal ne nguurug sunu borom gi mucc gi mu mucc ci ayib manees na cee jël téeméeri junni misaal yuy wan ne nguurug sunu borom gi genn nguur rek la. waaye nag boo ci setantalee genn rek danga ko gën a xam muy buuri àdduna yépp lu ñu baax baax lu ñu tabe tabe seenug may ak seenug yaatal dinañ am luñ cay desal. lu tax mooy la ñuy maye dañ ko bëgg ni ko nit ñi may bëgge. yàlla nag li muy may du ko bëggut, du ko soxlawut. moo tax ak tabam ci jaam ñi wuute lool ak ku mën a tabe. mbokk yi ñaan yàlla bu soobee yàlla dinañ wax ay njariñam, dinañ wax ay tegginam ak charte yi nit di ñaan yàlla ak gan ñaan mooy ñaan gi nga xam ne bu ko doomu aadama bi ñaanee yàlla na wóolu na yàlla nangu na ko, ak li ñu sib ci ñaan ak yi ñu sib ci ñaan. yooyu mbokk yi dinañ ko faram-fàcce ci waxtaan yi di ñëw ci kanam. waxtaanu tey wii dañoo bëgg a xam ne rek solo si ñaan am. sunu borom moom dafa wax ci alxuraan ne ñaan leen ma may leen, ñaan leen ma may leen.
wax naa léegi nag ñaan mbokk yi ñaan may rek teguwu ci gàntu am na waaye yàlla jëlee na ko ci digganteem ak jaam yi sart yi tax yi ab jaam war a làmboo ci ñaan soo ko xasee dajale rek yow wóolul ne sa ñaan gi sunu borom nangu na ko moo tax lu mat a bari la lu mat a bari la gis nga alquran yàlla sunu borom dafay wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko wax peuple yi nga xam ne ñoom ngay dajeel wa yasalunaka ani ruux dañ ko laaj ne ko dañ ko wax ne ko danañ la laaj ruux xuli ruux min amri rabbi foofu yàlla dafa wax yonent bi ne ko neel waxal wa yasalunaka an il yataama ñi ngi lay laaj mbirum jirim yi xul yàlla dana ko waxal wa yasalunaka an il jibaali fa qul yàlla ne ko waxal ñi ngi lay laaj mbirum montagne yeeg yooyu waaye waxal neel wa yasaluna yi bari ci alquran di répété wu lu bari waaye ñoom ñépp rek danañ la laaj goo gis yàlla lam cay teg mooy yonent bi lay wax ne ko waxal ma leen xam nga loolu sunu borom subhanahu wa taala dafay wan rek ne mën naa tontu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mën na ko tontul te li mu naan yonent bi neel moom sunu borom mënoon na ko adressé directement ci peuple yi nga xam ne ñooy laaj yasalunaka an il xamri wal maysir sunu borom la ca nekk muy ismun kabir mënoon naa def directement ne ko ñi ngi lay laaj sàngara ak carte waaye kat lu bon la waaye dafa def yonent bi intermédiaire foofu ne ko xul waxal ma leen ne leen carte ak naan sàngara day bàkkaar bu mag la wa yasalunaka an il yataama ñi ngi lay laaj ne la ñi ngi lay laaj mbirum jirim yi xam nga foofu sunu borom mënoon naa tontu la mu tontu rek wa yasalunaka an il yataama al islaax waaye de dafa yonent bi ne ko kaay ba mu ñëw mun a ko waxal ma leen ne leen ñoom day yéwénal ci ñoom rek moo baax wa yasalunaka an il maid ñi ngi lay laaj mbirum règle jigéen bu gis règle nu ñu war a defeek moom nu ñu war a jëfanteek moom aaya bi sunu boroom mënoon naa wax ne wa yasalunaka an il maid huwa azan mënoon naa waxal boppam rek ne jigéen de bu gisee baax sobe la moytu leen ko waaye dafa wax yonent bi ne ko kaay ba mu ñëw mën a la ko xul huwa azan nee leen jigéen bu gisee baax sobe la nañ ko moytu fa atasilu nisaa fi lmaid wa yasalunaka an zil qarnayni ñi ngi lay laaj mbirum zul qarnayni Alexandre le Grand waaye waxal ma leen ne leen sa atlu aleykum xul sa atlu aleykum yàlla noonu la toppee wa yasalunaka yi ci alquran fu mu ne ñi ngi laaj rek dafay mel ne moom yàlla ci boppam mënul tontul boppam faw rek mu woo yonent bi ba mu ñëw mu ne ko waxal ma leen ne leen nii nangam waaye nag mbokk yi nañ dem ci ñaan wa isa saalaka ibadi anni foofu kenn gisu fa xul bu ñu la laajee ñoom sama jaam ñi buñ la laajee man yàlla foofu waxul yonent bi nee leen waxul yonent bi waxal dafa dégaase yonent bi fa jékki-jékki rek fa inni xaribun gis nga foofu
yonent bi amu fi yoon sax wa isaa sa alaka dëgg la damir jooju yonent bi lay waxal kaaf googu yonent bi la wa isaa sa alaka yaa muhammad wa isaa sa alaka yaa muhammad bu la jaam ñi ne leen ana yàlla néewu ko waxal na leen maa ngi nii waaye yàlla moo présenté wu ne fa inni xaribun man maa ngi nii loolu luñ ci dégg mooy yàlla ndekete subhanahu wa taala bëgg na ku ko ñaan ba boo ko ñaanee mooy ñëwal boppam présenté wul boppam ne la maa ngi nii soo ma laajee rek maa ngi nii jërut may wax yonent bi ne ko neel nangam waaye man yàlla automatiquement may présenté wu foofu li ñu fiy déggee mooy yàlla li mu gën a bëgg mooy ñaan ku ko ñaan mbokk yi loolu sax day wéree ci benn discours boo xam ne Mawlana Cheikh Salih Mbacké defoon na ko ci ay waxtaanam am na waxtaanam bu waxe ne sunu borom nañ ko sant te tuubal ko te ñaan ko ci xéewalam yi nga xam ne doo koo bind te doyewoo ko dara lu dul joxe ko te kenn jaamoo ko lu gën a màgg ñaan ko mbokk yi baat boobu lu rëy rëy la kenn jaamuwul yàlla lu gën a màgg ñaan ko loolu doomi Sëñ Tuubaa ko wax waaye doomi Sëñ Tuubaa jooju waxam jooju dafa dëppoog lool wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Sëriñ Saaliw bu ne yàlla kenn jaamuwu ko lu gën a màgg ñaan ko kon kañ li ñu xam yépp ci xeeti ibaadaat bu ci rëy bañ koy waxtaane rek xamal ne ñaan ëpp na ko doole wala mu yem ak ñaan waaye munta ëpp doole ñaan waaw noonu ko sëñ Saaliw waxee noonu lay ñëwewaat ci hadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xool ñaan moo tax Sëriñ Saaliw fonkoon ko lool dama jëlale ñaan yi mu daan yor kurusam di ko ñaan waaye bu daan ñaanal jaam ñi rek ba tàllal loxoom benn jataay rek menn mbooloo dinañu toog ci genn ñaan mu ñaan ñetti yoon tufli ñetti yoon loolu daanaka doo bari sax koo koy gis ci moom kilifa gooy gis ci moom kilifa yi mën nañuy ñaan sax ñaan gi gudd lool waaye bu ñu tuflee benn tufli jeex na Sëriñ Saaliw nag da nga daan gis mu tàllal ñaar loxo yi ñaan tufli ba nga raayoo yaakaar na jóge ci des mu tàllalaat ba muy ñetti yoon moom mi wax ne kenn jaamuwul yàlla lu gën a mag ñaan ko feeñ na ci moom ni mu xire woon ci ñaan yàlla waaye bu ñu ñëwee ci aadaab yi mooy teggin yi nit war a làmboo ngir ñaan yàlla dinañu gis Sëriñ Saaliw ni mu daan feeñee ci bu daan ñaan yàlla ndax waxtu wu tàllalee ay loxoom ab bëtam du weesu tenqul loxoom li mu tàllal saa bu bëtam yëkkati ko mooy sigg ne ngir tufli mbooloo mi booba du mbooloo mi la rus du mbooloo mi la rus du ñoom la ragal a xool waaye allahuma ji mu tudd yàlla mi mu woo la kersewu ci moom ba nanguwut a yëkkati boppam loolu dafa bokk ci ay teggini ñaan Sëñ Saaliw noonu la ma leen bokk na ci tawféexi ñaan mbokk yi Sëñ Tuubaa li mu bind lépp ay ñaan la Sëñ Tuubaa liggéeyam bépp boo xoolee ak ñaan la boo demee ci xasiiday salawaat yi yépp ay ñaan la ndax salaatu ala nabi ñaan rek la ñaan la allahuma salli ala sayidina muhammadin wa sallim allahuma salli wa sallim wa barik ala sayidina muhammadin lu muy tekki yow yàlla nga dolli xéewal yàlla nga dolli mucc yàlla nga dolli barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu ñaan la moo tax salawaat yëpp ay ñaan la xasida yi am ndax yëpp it boo ci demee da nga gis muy tagg waaye ci biir tagg wi da nga gis mu lëmase ko nag ay ñaan xeeti ñaan xasida yi sukkur yëpp muy sant yëpp da nga cee gis ñaan gu bare moo tax Sëriñ Tuubaa moom ñaan yàlla daf ko defoon ngànnaayam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne addu'aa'u muqul ibaada maanaam
jaam bi jaam ñi ñaan maanaam ak jaamu yàlla ñaan mooy yuur gi. xam nga yuur du sax day tax nit ki dund ba bu ko ñàkkee dee, waaye yuur li tax nit mën a jariñoo boppam sax mooy yuur. ndax nit bu amul woon yuur sax te yàlla bàyyi ko fi muy dund dootul am njariñ. kon ab jaam ñaan noonu la mel ci moom, ñaan noonu la amee njariñ ci moom. ni yuur mel ci jëmm noonu la ñaan mel ci jaamu yàlla. am na feneen fa wax ne addu'a silaahul mu'min. ab jullit bu gëm yàlla ngànnaayam du paaka, du jaasi, du fital, du fet. ngànnaayam mooy ñaan yàlla. mbokk yi amul lu tey yàlla. yàlla dara taw ko. Sëriñ Tuubaa doy na ci misaal radiyallahu taala anhu mi bàyyi ko fii di jëmm ju ndaw joo xam ne matul juróom benn fukki kilo ànd ak ay noonam ñépp yor ngànnaay bañ ko lool yéene ko ay mu nekk ci seen biir di kenn yorul lu dul xalima ak daam ñu jéem mënaluñ ko dara egg ba takk ko ci ak garab ba mu dëgër ñu jël juróom-ñetti nit jox leen ay fetal ñu tiire ci kawam. lan moo dox diggante mag mu faatu? ñaan yàlla rek. waaye nag moom ak ñaanam du woon ñaan ngir bëgg lu mu am moom sëriñ bi déedéet, wax na ko sax boo demee ci wasilatu rubuux wax na boromam ne ko nag yow yaa digle ñaan, yaa ne ad'uuni képp ma dugal ci ñaan, waaye dara lu ma bëgg lu ma mënta ñàkk lu tax ma lay ñaan amut. moo tax mu ne ko yaa rabbi in a'taytanii fa shukru wa in mana'ta fa ridan wa shabru. su ma la ñaanee nga may ma jërëjëf, su ma la ñaanee nga gàntu, su ma la ñaanee nga gàntu gërëm naa muñ na. Sëriñ Saalu daan na wax ne way woowu shabru gi mu daanoo way wee tax, waaye sëriñ bi gannaaw nee na fa riddan soxlaatut wa sabru, ndax bala nga egg ci ridda da nga weesu sabru, ndax sabru moom ci maqaama yooyu moo ci jiitu. sabru shukru ridda. mu ne ko fal manu wala ataau qat'an minka laa min siwaaka wa raditu hanka. mu ne ko suñu borom man damaa xam ne gàntu ñaan kenn mayu ko ak ñaan am ci yow doo nga lay bàyyi ko. du ma ñaan mukk ba ñàkk jàpp ne keneen a ma xañ, moo tax sama ñàkk may du ma naqari. moo tax rek raditu anka, man daal gërëm naa la. Sëñ Tuubaa moom noonu la gise woon ñaan, defoon ko ab liggéeyam. moo tax mu wax ne isi du'a yanfa'u maytan fi lqubur wa yanfa'u lhayya wa yujibu ujur. sëriñ bi nee na ñaan yàlla dafa am njariñ ba dina jariñ néew bi faatu ci biir bàmmeel, ay mbokkam ak xaritam ak doomam nekk ci kaw suuf di ko ñaanal dana ko jariñ, waaye ki nekk ci kaw suuf di dund itam ak ñaan da koy jariñ. mbokk yi ñaan mooy lépp, ñaan mooy lépp. moo tax yonent bi daan ne ad-du'aa huwa al-ibaada. yonent bi dafa wax lu leer de, ad-du'aa huwa al-ibaada. dafa wax ne ñaan yàlla mooy jaamu ga. nga loolu baat boobu mu maarifaal la muy tekki mooy mooma ñaan yàlla daal ndekete dëgg-dëgg mooy jaamu ga. la yàlla bëgg ci jaam daal mooy ñaan, toroxlu, bàyyeeku ci kanamu yàlla, laaj ko sa yitte, yeesal sa toroxlu wan ko ne daal man maa ngi nii, yaakaaruma ko dul yow, amul dul yow.
yii yëpp nag damay def introduction mais waxtaan wi di ñëwaat bu soobee yàlla dinaa ci wax teggin yi ñu war a jëfandikoo ci ñaan ak charte ñaan waxtu yi ñu sopp ñaan kuy ñaan nu mu war a mel incha allah dina ñëw ci waxtaan yi ci kanam a kanam ndax ñaan waxtaan wu gudd la. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat na ci barab ne afdalul ibadati adduhaawu nee na jaamu yàlla yépp gi ci gën mooy ñaan. waa sëñ Saliou dana woon kenn jaamoowut yàlla lu gën a màgg ñaan ko léegi yonent bi moom far ñëw na nag nee na jaamu yàlla yépp ñaan a ci gën. ñaan far nag waxul sax amul gu ko gën waaye dana afdalul ibadati adduwaaw jaamu yépp ñaan a ci gën yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. am na feneen fu mu ko waxee ci beneen hadis dafa wax ne laysa sayun akramu ala allahi taala min adduhaa yi amul lu gën a tedd fa yàlla ci yéen ñaan ko. yéen jaam ñi amul lenn lu gën a tedd fa yàlla ci yéen ngeen ñaan ko. kon mbokk yi fii lañu yem ci bind bu njëkk bi ci wàllu ñaan yàlla sunu borom subhanahu wa taala mu defal ñu dégg ak topp. incha allah bu ñu dellu siwaatee noonu lañ koy toppee ba li ñu ci waajaloon lépp jeex yàlla na yàlla may ak dégg ak topp wa axiru daxwaana alhamdulilahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. إنني غير خديم المصطفى فإنني أخدم بما اصطفى إنني غير خديم المصطفى فإنني أخدم بما اصطفى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على رسوله الكريم سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. mbokki jullit yi tedd yi ñu ngi leen nuyu di leen jaare di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ginnaaw nuyoo bi ak jaar bi ngi leen baal wax di baal ñëpp ak di ñaan yàlla sunu borom subhanahu wa taala mu boole ñu defal njëggaluk àdduna ak alaxira di amaan mbégte ci dellu siwaat ànd ak yéen ci jataay bii nuy ànd ci ndimbalul yàlla te muy Ridwaan xam sa diine ñu ci ànd ak yéen ajjuma gu jot ci waxtu wi. xam ngeen ne ñi ngi woon mbokk yi ci bunt bu am solo te ñu di ko wax adduwaaw te mooy ñaan yàlla jaam bi nga xam ne dafa lott ci boppam lottu ci ay mbiram amul benn delluwaay bu dul boroomam mu gëm wóolu ne yàlla rekk mooy maye te it noonu la demee moom jaam boobu bu wóoloo ne yàlla rekk ay maye amul dara lu mën a am ci àdduna ndara du loolu ci coobare sunu borom la bàyyi ko doonte dafa nag jeexital ci loxoy doomu aadama te réwut rek ñu war a gëm ne loxo ba mu mën a wëndeelu coobare sunu borom la waaye lay dëgg tey dëgg mooy lépp lu am rek sunu borom a ko dogal sunu borom moomu mooy dogal li neex ci ab jaamam mooy dogal itam safaan bi ci ab jaamam waaye nag ginnaaw yërmande kese la te dafa sant jaam bi ne ko ñaan ma soo amee loo bëgg te nga gëm ne man rekk ko yor maa ko mën a maye ñaan ma te loolu nag mbokk yi mooy nag dëgg gëm yàlla mooy doomu aadama lu mu bëgg na njëkk a dawal ci xelam ne loolee mu bëgg yàlla rekk ko am ak donte la mu bëgg gis na ko ci loxo yi mbokkum jullitam walla mbokkum doomu aadamaam rek
nga xam ne bëgg nga dara diw day yor na ko moo ko moom terewut nga jiital ñaan yàlla ne ko la ko may donte da ngay dem ci kooku sàkk ko ndax jëflanteeg doomu aadama yépp ay sabab rek la waaye la am te nekk ca suuf di doxal lépp mooy sunu borom subhanahu wa taala yàlla nag mi nga xam ne moo yor lépp alhamdulilah moom mu yor lépp de dafa di buur bu tabe ba fa tabe mën a yegg moom de moo wax ne ad'uuni astajib lakum ñaan leen ma may leen kon ku dul jeexal dara man lépp boo waxee ay jaamam ne leen ñaan leen ma kooku de am na pas-pasu maye waxul sax ñaan leen ma yam ci ndax ñaan leen ma rekk yam ci dafay mel ne man ngaa ñaan te doom waaye ñaan leen ma may leen ñaan leen ma may leen la wax kon dafay mel ne ab jullit warut am ci àdduna dara lu mu bëgg loola rëy ba mu jàpp ne ñaan yàlla mu nu ko tee tax a jot war a moo ragal dara ba jàpp ne bu ñaanee yàlla mu musal ko ci rëyug loola dana tee sunu borom nangu ko kon ñaan googu lañ doon waxtaane waxoon nañu ay lenn ci ay ahadis yu ci rot yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee woon na addu'aau huwa al ibada nee na daal jaamu ga mooy ñaan waxoon nañ it ne déggoon nañ Seex Saalix Mbàkke radiallahu anhu ci lenn ci ay waxam mu wax ne sunu borom kenn jaamoo ko lu gën a màgg ñaan ko kenn jaamuwut yàlla lu gën a màgg ñaan ko moo tax sax dañuy wax ne sunu borom inna allaha taala yuhibbu an yus'ala wa yarghabu ilayhi fi kulli shay'in wa yaghdabu ala man lam yas'aluhu sunu borom dafa bëgg jaam bu koy ñaan sunu borom ki ko gënal ci jaam ñi mooy ko gën a bari lu muy ñaan ndax kooku moom moo gën a wóolu yàlla moo gën a bàyyi xel yàlla dinañ dikk nag ci xeeti ñaanin yi doomu aadama yi seenu ñaan yéene ji ngay am di ñaan dinañ dikk ci doomu aadama yi ak fi ñuy jaarale seenu ñaan ak seetlu boo xam ne nii dafa mel ne nit ñi dañoo xamut ne sunu borom nee na wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid buum gii sabat bi mooy siddit gu mag gii yàlla nee na lim lay jege-jege man maa la gën a jege kooku maanaam siddit googu fi mu placé wu sunu borom nee na maa gën a jege loolu booy xool nag day mel ne nit ñi moom dañuy gis ne yàlla lu soree sori la lu kenn jotut loo xam ne sax ëpp na ñaan ndax du am ndax ni olof di misaal na yàlla ma nga ci asamaan sa asamaan sori lool bu sa tawxiid rëyut danga naan man daal du ma ñaan moo tax ñu baree bari danañu am aajo waaye seen bopp seen diggante ak seen borom du leen ci doy loolu nag mën naa am fu muy rafete am na foo xam ne nag rafetu fa yow rek bu fekkee ne danga doyadal sa bopp ci gis rek ne ma xañ na jaam nga bu bari bàkkaar waaye mbokk yi sunu borom bàkkaar du tee mu nangu am ñaan am na ci borom xam-xam yi ko doon ñaan gu rafet mu daan tàmbalee wax danaa wax ne allahumma yaa man laa yamnauka min ijabati daa'i kasratu sunubi wala shuu axlaaqihi wala israar yow sunu borom yow bi nga xam ne bari bàkkaar du tee nga nangu ñaan ñaawi jikko du tee nga nangu ñaan nuur ci bàkkaar di ko defaat di ko répété lu bari du tee nga nangu ñaan yow mi nga xam ne yaa ne ñaan leen ma wuy leen
yow mi nga xam ne yaa na doo wuute ab daal yépp daje na ci man bari na ay bàkkaar waaye du tee nga nangu ñaan yaa ne woon woo ma maa ngi lay woo te yaa ne woon doo wuute ab daal kon nag samay loxo ngi noonu muy xeetu ñaan gi sax goo xam ne sax da nga ciy jànge yoon wooy jaar suñu borom ba ñaan ko doomu aadama bi nag su fekkente ne ak doye dem rek ak xam ne dafa bari bàkkaar moo tax mu dem ci moroomam jaamam ak xam ne këm jëm ci moom kat ku sell la ku ragal yàlla la te loolee lépp ay charte la ci nangu ñaan nga ne ko ñaanal ma bu boobaa foofa rafet na fa waaye nag fa mu rafetuwut mooy nag ba nga demee ca koo xam ne moom ay xaaw rek la yor ak i xaati moom di bind ak maas nga xam ne jàpp nga ne lum la mën a wax ci àdduna rek moom noonu lay demee nga xam ne yow bi nga koy ñaanloo sax yëgatoo yàlla bàyyeetoo xel yàlla mu bind la xaatim ne la takkal bii suulal bii sangol bii teg ko sa përëgu nijoor bii sa tàngu càmmoñ xeetu ñaani yooyu nga xam ne yow jàpp nga ne tey jii boo doon génne sax fàtte ci sa kër ga téere ba mu la bindaloon loo sori sori da nga dëppaat ndax jàpp nga ne bu yóbbaalul téere bi rek sa dara du baax foofu nag moom rafetu fa moom foofu moom ñaan rafetu fa ndax loolu du yaakaar yàlla kon day mel ni ñaanlu ci ñaari wàll yooyu fii mën na fee rafet waaye nag fii moom daf fi ñam kon dañoo bëgg a waxtaane kon ñu ko waxee woon ci waxtaan wi weesu ne dañuy tàmbalee waxtaane lan mooy teggini ñaan yàlla aadaabu du'a teggini ñaan yàlla ba ci njëkk mooy li ma wax léegi rek doomu aadama bi na wéetal yàlla ci xolam na wéetal yàlla ci xolam bu ma joxe woon misaal ne danga am rendez-vous ak ci benn service ngay utu liggéey xam nga ne yaa ngi dem ci directeur ba wala ka war a joxe liggéey ba wóor na la moom doomu aadama yàllaa ko bind mbindeef la xam nga ne moom du yàlla te ca moom nga koy uti kon defoo demande tàllal ko yàlla ne ko dama bëgg am xëy waaye nag nga gëm ne ka nga jëm ci moom pour ngeen war a def entretien ci li ngay sàkku kooku nag ab digale dong la sabab dong la lu ma bëgg a jël bu neexut yàlla mi ma bind su ma eggeet du ma jël waaye lu mu ko bañ bu neexee yàlla mënul sax ba du ma jël yàlla mi nga xam ne nag lii baax ak lii safaat bi yépp ci moom lay bàyyi ko naa ko talal samay loxo boobee nag bu ma ko talal sama loxo la jiitu ca teggin ya mooy ma wéetal ko ne moom képpay buur moom képpay boroom wéetal ko ci ay turam ak ay meloom feesal dell sa xol ak tawxiid kon loolu mooy teggin li njëkk ci ñaan la ndax wéetal yàlla ci xol charte la ci wuy ak ñaan sunu doon foo xam ne wa isaa saalaka ibaadi anni fa inni xaribun ujibu daxwata daai yonent bi bu la jaam ñi sama jaam ñi buñ la laajee yàlla man de maa ngi nii jege lool tey wuyu képp ku ma ñaan kon noonu ngay wéetale yàlla mooy bi njëkk sa xol na nga xam ne ki ma jëm ci moom sabab la rek waaye mayewut de jëlewul joxewut kenn rek la muy yàlla mooy buur bi mooy boroom bi moo ma mën a may moo ma mën a xañ moom laay tàllal samay loxo ñaan ko ba noppi nag door a jëm ca ka sabab ba nekk ca loxoom ma dem ci moom beneen bi ci des mooy al ixlaas mooy sell dëgg-dëgg jaam bi buy ñaan yàlla dafa war a sell ci xolam wa ma umiru ila li abdullah muxlisina lahu diina hunafa te mbokk yi wa ma umiru ila li abdullah ñaan yàlla ci jaamu ko la bokk kon bokk na ci la koy tax a sell mooy ak la koy tax a nangu mooy ak sell al ixlaas chartun li xubuli dooma ab charte la ci nangu ak ñaan
ñetteel bi mooy booy ñaan yàlla nga ñaan ko ci ay turam yu sell yi walillahi al-asmaa'ul husna fad'uuhu biha sunu borom nee na dama am ay tur ñaan leen ma ci sama barkeb tur yooyu nga xam ne ay melo la ci man yaa wahab yaa rasaq yaa ganiyu yaa muxni ba tur yépp jeex sunu borom dafa ay tur nga tàllal say loxo yàlla tudd turam yu tedd yooyee ca ya nga ca mën a tudd wéetal ko ñaan ko sa yitte ñetteel bi mooy assanaaw yàlla dafa bëgg boo koy ñaan nga tagg ko tagg gi mooy xamal ko ne yow rek yaa ma bind yow rek yaay maye yaa bind mbindeef yépp sàkkal leeni xéewal ju la jëriñu dara te joxe gi du la lor xeeti tagg yu mel noonu nga tagg ko sa borom door koo ñaan la nga koy ñaan loolu bokk na ci teggi ni ñaan yàlla kon dégg nga wéetal yàlla sellal sab xol ak tagg sunu borom ginnaaw boo xamee ne wéetal nga yàlla sellal nga tagg sa borom nag subhanahu wa taala te tudd ñaan ko ci turam yu tell yi juróomeel bi mooy nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam moo wax ne kullu du'ain ma'jubun hatta tusalli ala nabi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi nee na soxla sa ab jaam mën a ñaan yàlla sart yépp mën na cee daje waaye dañuy yiir ñaan gi li feek julliwul ci man ñaan gi dañ koy protéger maanaam du agsi ci moom kon wéetal sa xol sellal li ngay def nga toog tudd turu yàlla yu tedd yi tàgg ko moom suñu borom subhanahu wa taala boo noppee nag nga teg ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan say soxla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax dañuy wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gépp julli gu ab jaam julli ci moom rek yàlla nangu na ko léegi booy tàmbali ñaan nga julli ci moom yàlla nangu ko nga ñaan say soxla boo jeexalee nga tëjewaat julli ci moom yàlla nangu ko sunu borom rus naa nangu la nga jiital ak la nga mujjal bàyyi li ci diggante bi ëpp na ko moom yàlla kon booy ñaan nga jiital julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam door a ñaan say soxla boo ñaanee say soxla ba noppi nga tëjewaat ko julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juróom benneel bi mooy ci teggin yi mooy nga jublu xibla booy ñaan boo ko mënee na nga toog jublu xibla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni nga xamee ne Omar ibn al-Khattab radiyallahu taala anhu nettali ne bi ñuy xeex Badar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu toogee ca aris bañ ko defaroon te mooy mbaar ma di wax allahuma anjiz lii maa waxatani allahuma aati maa waxatani allahuma in tuhlik haasihi al-izabata min ahli al-islaami la ta'bud fi al-ard li xeex bi métti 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 ak li mbir mi yàgg-yàgg wax na ne suñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mayul xibla jamono bu jot rek mustaqbil al xibla mi ngi jublu xibla tàllal yàlla ay loxoom naan ko teewalal ma lëg ma diggoon indil ma lëg ma digge woon sunu borom kuréel bii buñ leen jaamoo buñ leen gañee muy waa islaam ñii jot a gëm kenn dootu la jaam ci kaw suuf kon jublu xibla moom dafa baax ci wàll yépp sax ndax jublu xibla rek ab sarax la toog rek jublu xibla rawatina ndax ngay ñaan yàlla jublu xibla kon ginnaaw jublu xibla gi juróom-ñaareelu teggin bi moo di nga yëkkati say loxo booy ñaan yàlla nga yëkkati say loxo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne inna rabbakum tabaraka wa taala xayyiyal karimun yastayi min abdihi isa rafaa yadayhi ilayhi an yaradduhumma shifra sunu borom day seen borom buur bu màgg la bu tedd la boo xam ne ku bari kersa la
sunu borom day rus na ab jaamam tàllal ñaari loxoom ne ko allahuma nangam sunu borom delloo ko loxoy neen. waaw sunu borom rus la loolu. moo tax sallallahu alayhi wa sallam nee woon na isaa saaltumullaha fasaluuhu bi butuni aydikum wala tasaluuhu bi duhuriha aw kama xaala sallallahu alayhi wa sallam. nee woon na bu ngeen ñaan yàlla na ngeen tàllal seen loxo seeni tenq féete kaw te ngeen bañ a dëpp seeni loxo di ñaan yàlla. ni nga xam ne rek sa moroomam doomu aadama képp boo ko doon ñaan da ngay tàllal sa loxo di sa tenqali feeñ xong loxo bi ngay tàllal loo ci jublu ngir bëgg la nga koy ñaan mu teg ko ci. kon yàlla di su ko ñaan di dëppi loxo ngay yëkkati sa ñaar loxo ñaan suñu borom. juróom-ñetteel bi mooy kii ñaan bokk na ci teggi ni na wóolu al yaqiinu billahi tabaraka wa taala bil ijaaba. kii ñaan na wóolu na bañ a ñaaw njort wala muy bañ a sikki sàkk ndax dina ma may ak duma may saa boo matalee charte yi rek wóolul na yàlla daf lay may la ngay ñaan. moo tax al yaqin wóolu ndax nit du ñaaw njort ba noppi di ñaan sa moromu mbindeef rek soo amoon soxla jug jëm ci moom njort tax yaqin tax da ngaa yaakaar na boo demee am na ko mën na ko kon wóolu naa ne la muy utama nga fa. yàlla raw loolu lépp ndax yàlla moom xanaa lu doomu aadama xamut waaye loo xam rek ma nga fa son borom te mën na koo joxe ndax déewu ko dara. waxoon naa ko ci bind bu njëkk bi ne sunu borom li muy joxe yomb gi mu yomb ci moom mooy du ko soxla wut. àdduna nag lu fi nit bari la la ngay joxe man nga koo ñàkk nag moom waaye nag soxla nga ko. yàlla nag lépp du ko dara la soxla wut ci li muy joxe. Cheikh Saliou Mbacké daan wax ne xéewalam yi nga xam ne da ko bind te doyoo ko lu dul joxe ko nañ ko ci laaj. kon loolu mooy juróom-ñetteel bi waaye xam naa ci juróom-ñetteelu teggin yooyu foofu la ñuy yamandi incha allah ba juma di ñëw bu ñu ñëwee dees na ko mottali ba mat fukki teggin ak ñeent. ñaan yàlla sunu borom subhanahu wa taala mu defal ñu dégg ak topp te xiir ñu ci boppam def ñu bokk ci ñi nga xam ne bu ñu déggee lu baax des nañ ko dégg ba noppi topp ko. wa axiru daxwaana alhamdulillahi rabbil alamin. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. إنني غير خديم المصطفى فإنني أخدم بوصف. إنني غير خديم المصطفى فإنني أخدم بوصفا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على رسوله الكريم سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. mbokki jullit yi tedd yi mbokki taalibe yi yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ànd ak ñun ci seen jataay bii di Ridwaan xam sa diine ñu koy amal ajjuma bu jot ci waxtu bi dellusiwaat nañ ci jataay yi nga xam ne yéen a ngi doon topp ñuy waxtaan jëm ci wàllu ñaan yàlla. waxoon nañ nag lu bari ci ñaan waxoon nañ sax ne moom ni ko yonante bi waxee woon mooy ngànnaayul ab julit ak jaamu yàlla su doon jëmm la ñaan mooy yuur gi kon lay day teg ne am na solo. sunu borom subhaanahu wa taala itam def buur boo xam ne ñaan ko def na ko mu bokk ci jaamu yi te ci biir jaamu yooyu sax daanaka boo xoolee jaamu gi ci ëpp doole muy julli lépp lu ci nekk rek mën ngaa wax ne ak ñaan la nekk lépp ñaani kese la ak boo rukkee boo sujjootee daanaka baat yi ngay tudd yëpp baati ñaan la
saar yi ngay tari faatiha gi ngay tàmbalee ihdina siraatal mustaqim ba fa mu yam lépp ak ñaan la ci saar ba kon day mel ne jaamu yàlla dëgg daal mooy wan yàlla sag lot ne ko aw ma mënuma ginnaaw julli ku ne xam na ne salaatu ala nabi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci li gënal yàlla nga xam ne wax nañu ne jaamu yàlla yépp yàllaa ko santaane bàyyee ko jaam ñi waaye bi muy santaane julli ci yonent bi moom dafa njëkk a wax ne man yàlla lii ma leen di def loo dama koy def kon def leen ko yéen ak malaaka yi inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi loolu la njëkk a wax yàllaa ki malaakaam day lii ma leen di bëgg a digal man yàlla maag samay malaayika dañ koy def kon nag sallu alayhi wa sallimu tasliman amul benn jaam goo xam ne yàlla wax na ne dinaa ko defandoog jaam ñi lu dul julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye mbokk yi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp ak ñaan la lépp julli ci yonent bi sax bu amul ñaan baaxut kenn mënu koo tëgg ci forme bu dul ñaan maanaam façon yi bari na façon salaatu ala nabi bari na waaye yépp bu ci amul ñaan rek baaxut ak foo ko mën a tàmbalee ak foo ko mën a yemle kon gis nga nekkete secret bi ci salaatu ala nabi lépp mooy ñaan gi rek allahuma salli ala baatub salli rek ñaan la baatub salli ñaan la wa sallim ñaan la wa barik ñaan la lu ci ne rek yaa ngi sàkkul yonent bi yàlla defal ko xéewal yàlla defal ko mucc yàlla defal ko barke kon bu ñu xoolee dañ naan ndax am na jaamu yàlla goo xam ne ñaan mën na ciy génn mbokk yi bu ñu xoolaatee bu baax sunu xel ak sunu xol sunu diggante ak sunu borom mooy xekkam bi yàlla def ci diggante jaam bi ak moom mooy yàlla dafa bëgg toujours jaam bi di gën a reconnaître ak njaamam waaye di gën a saxal rububiyyatu sunu borom maanaam moomeel ak sunu borom gi moom jaam yi moo tax foo toll mu sant la loo xam ne da nga ci yëge ne moom rek kay maye ngir nga mën koo tàllal say loxo kon ñaan lu am doole la lu mat a fonk la lu mat a baril la te képp ku koy baril sunu borom dana bëgg ci yow sunu borom bokkut ak mbindéef yi doomu aadama boo bëree loo koy ñaan da lay jippi da lay bañ day dem sax ba dootu la bëgg a gis day dem sax bu déggee sa nuyoo fitam day dem lu mu la fonk-fonk rek booy ñaan di ñaanaat day mujj da ngay bokk ci ñëm gën a bañ yàlla nag moom contraire bi la sunu borom moom loo koy gën a ñaan mu di la gën a bëgg soo ko bàyyee ñaan mu mere la waaw soo ko bàyyee ñaan daf lay mere kon ñaan lu mat a bari la keroog bi ñuy lim aadaab yi te mooy teggin yi limoon nañ ci juróom-ñaar ba eggoon ci juróom-ñetteel bi te mooy al yaqin mooy jaam bi booy ñaan yàlla na nga ci boole wóolu li ngay ñaan maanaam li ngay ñaan na nga wóolu ne day am waaye ab jaam du ñaan ba noppi di nattable naan ndax yàlla dina ma mayam dina mu may soo demee ba am mbir moo soxla di ko ñaan teewalal sa xol te mu wóor na leen li ngay ñaan sunu borom daf koy nangu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ud'u allaha wa antum muuqinuuna bil ijabati wa alamu anna allaha la yastajibu du'aa min qalbin xaafilin laahin yonent bi nee na ngeen ñaan yàlla seen borom ndax moo leen ko digal waaye nag bu ngeen di ñaan yàlla na ngeen wóolu ne yàlla daf leen di may déedéet
yàlla kenn du ko ñaan di nattable ndax dina mu mayam déet nim la wóore ne daal ndaal yi yaa ko moom duy nga ci ndox ba mu fees dell nga jël sa pot ubbi ndaal yi nim la wóore ne boo dugalee pot bi fekk ci ndox nu ko raw ngay gëme ne yàlla bu ma ko ñaanee may ma kon bokk na ca teggini ñaan mooy nga boole ci teewal sab xol ci ne yàlla dana nangu sama ñaan bu ko defee juróom-ñeenteel bi mooy al iktaar min al masala aw min al du'a bokk na ci ay teggin mooy nga bari looy ñaan yàlla te loolu li ci gën mbokk yi mooy jaam bi bul xaar mukk bu am problème rek di door a ñaan yàlla ñaan du pour problème du pour problème rek te dafa mel ne ñi ëpp ci nit ñi nag dañoo jàpp ne ñaan moom ku amul problème waroo ñaan waaw da ngay jàq wala nga tiit wala nga jaaxle ngir door a ñaan yàlla te déedéet demoo noonu ginnaaw ñaan ko jaamu la moment bu nekk rek dee ko ñaan ndax ab jaam moom mënut a doyal mukk loo am rek am nga leen loo ñàkk waaye nag nit ñi jàpp nañ ne li mat a ñaan mooy fan wu gudd dëgg la mat naa ñaan jàpp nañ ne boo ñaanee fan wu gudd itam la mataata ñaan mooy xaalis bu bari kër oto lu jëm ci àdduna daal li feeg yaa ngi ciy am soxla ci ñaan waaye yeneen yu bari lu mel ne mucc tex ak àdduna yàlla boole la ca xaritam ya ñooñu moom daanaka ñu baree bari boole wu nga ci ay ñaan baril ak ñaan itam bokk na ci niñ ko mën a dégge mooy nit ki ni muy amee tiitaange di ñaan yàlla su nekkee ci jàmm mu di ko ñaan noonu ak li nga wóolu ba noppi nga ñaan yàlla xam nga suñ Sëriñ Tuubaa dafa doon wax ak boroomam ne ko yaa rabbi in aataytani fa shukru wa in manaata fa ridan wa shabru fal manu wal ataawu qad am minka la min siwaaka wa raditu anka wax suñu borom ne ko yaa digle ñaan may ñaan de loolu dong mu bàyyi ci ñaan waaye lu ma bëgg lu ma mënta ñàkk ba tax ma di la ñaan ndax lépp defal nga ma ko defal nga ma lépp waaye nag boo gisee may ñaan mooy ak jaamu la yaa ma ko sant loolu foofu ma ci toll nag moo tax su ma la ñaanee soo ma mayee jërëjëf su ma la ñaanee boo gàntoo sant naa muñ na loolu wax ju rëy la li muy tekki mooy nit ki mën naa am lu ko wóor sax waaye mu dool ci ñaan yàlla maanaam mel ni nit ki la gën a jàppandi ca moom daal nga xam ne yow lii dafa mel ne jàppandi ba nga ba ci xelum doomu aadama rek da nga naan lii daal jërta ñaan ndax lépp daj na ci terewut war nga caa ñaan ndax pexem suñu borom dafa xóot ab sañ-sañ itam dafa yaatu te am gi ngay am lépp ba noppi di ko ñaanat yàlla loolu moo gën a nuru ñaanuk jaamu waaw kon suñu borom bokk na ci tegg ni mooy nit ki na bari lu mu koy ñaan te bu koy ñaan mu ñaan ko min xayri dunya wal axirati di ko ñaan ci yiwu àdduna ak yiwu alaxira moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax ne yustajaabu lil abdi ma lam yaddax bi iznin aw qatiati rahimi ma lam yastaajil qiila ya rasulullahi mal istijaal qaala qad daxawtu wa qad daxawtu fa lam ara yastajibu lii yonent bi nee na jaam bi bu ñaanee sunu borom dana ko nangul ak ñaanam li feeg ñaanul bàkkaar wala dog ak mbokk wala mu yàkkamti ñu ne ko lan mooy yàkkamti mu ne mooy jaam boo xam ne danaan man kat lii ñaan naa ko waaye man daal gisuma ci dara
ñaan goo ñaan rek wóolul ne yàlla nangu na ko ndax yàlla bokkut ak mbindeef yi doomu aadama soo ko ñaanee téeméer boo ko amee téeméer rek la lay may ndax moom waaye yàlla mën nga koo ñaan téeméer mu bañ la koo jox te jox la lu gën téeméer te ñaan ngaa tax lan moo tax yàlla defe noonu mooy sunu borom xam gi muy xam ne téeméer bii am na lum lay loral wala téeméer bi sax du la lor waaye lor a ngi ñëw joo xam ne nii nangu la ñaan ga ca la waroon a lor te xañ la téeméer bi moo ko gën mu far nangoo ko noonu su ko defee doo gis téeméer bi nga ne nangu wut te fekk na ñaan googu nga doon ñaan téeméer bi am na lu la ca yàlla fegal loo xam ne nii bu la ko fegalul woon jox la téeméer bi doo ko jariñoo ab jaam noonu lay xalaate ci ñaan gu mu ñaan te tegu ci bëtam man ngaa ñaan nag doo teg sa bët waaye wóolul na nangu na ndax am na leneen lu mu fekk ñaan suñu borom subhanahu wa taala moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom daa daan dëkkee ñaan dafa daan dëkkee ñaan yàlla waxtaan wi weesu waxtaane nañ ci xaswatu badrin yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu nekkee ci xaarish bi mooy mbaar mi ñu ko defaroon ñaan yàlla rek dafa doon def te moo ne kat moom bi muy ñaan yàlla dafa mel ne yàlla garantie loon na ko ne ko da nga gañe maanaam yaay am ndam wa iz ya'idukum allahu ihda ta'ifatayni annaha lakum yàlla newoon na ko soo génnee Madina dem di dogale njëgg mi muy karawaan gi ñaar laa lay defal benn da ngay jot karawaan gi jël alal ji wala bu la karawaan gi rawee ab xeex moo fa des ma may la ca ndam waaye tëriwut bi xeex bi egsi ba egsi dafa mel ne fàtte ne na yàlla ko waxoon ne ko di nga gañe allahuma anjisni ma waxatni yàlla teewalal ma lag ma digoon teewalal ma lag ma digoon teewalal ma lag ma digoon te yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo gën a xam ne allahu laa yuxlifu l miihaad sunu borom du fausse mukk ab rendez-vous lu mu wax dana ko def kon lan moo tax mu mel ne lañ ko doon wax dafa dul teew ba mu koy baamtoo ko baamtu dafa xam li nekk ci ñaan xam na ne loolu yàlla nangu na ko waaye ñaanam gi mu ñaan mën naa tax yàlla defalaat ko ca leneen lu bokkut ak lii mu jàkkaar loolu moo tax ab jaam na bari di ñaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax dafa wax ne doomu aadama lu mu bëgg na bari lu mu koy tudd waxuma la ñaan sax waaye de ko tudd ko tuddaat rek man ahaba shay'an aktar min zikrihi ku bëgg dara na nga bari loo koy tudd kon nag rawatina bëgg dara ba noppi bari loo koy ñaan waaw sunu borom subhanahu wa taala dina la ko may beneen bi ci des mooy nga dogu ci li ngay ñaan waaw li ngay ñaan nang ci dogu du ay teggin nag ngay ñaan dara rek daal di kungum lu li olof di wax kungum lu mel na daal li ngay ñaan moom mi ngi sa biir poos déedéet loolu luy teggin man naa cee joxe misaal mooy yow nga yor say bët yor saw làmmiñ yor say tànk yor sam xel nga teg sa bagage nit jël ko nga jàkkaarloog moom toog fa nga toog naan ko sunu borom yàlla na nga ma delloo si lee waa ji jël waaye déedéet li ngay ñaan day ànd ak dogu maanaam ba ko waa ji jëlee mën ngaa ñaan yàlla mu dimbalee ci ba mu ñëwaat waaye nag yaay def effort yi nag yaay dàq waa ji wala nga yuuxu ndeem am nga làmmiñ def say pexe jëflanteeg moom ba téyewaat sa alal boo dellu soo toog nag daan alhamdulilah bu boobaa nag nga gëm ne yàlla ma ko delloo sil waaye jàkkaarloog sa alal di dem nga am ay loxo am ay tànk am gémmiñ ami bët ne ginnaaw yàllaay may rek naa ko ñaan mu fexe ba waajee dellu si sama xaalis loolu bokkul moo tax ak dogu ñaan day ànd ko dogu baykat bii ñaan nawet bu nangu du ko tee dem jiyi gerteem bi mu jiyee gerteem ba noppi di ñaan yàlla na gerte gi sax te nangu te barkeel du tee mu dem bayyi day jël machine am bu gisee ñax mu dagg ko
bu waree baxaw mu baxaw bu waree wallet mu wallet bu gerte gi ñoree mu deqil ko boppam récolté ko dajale ko loolu lépp nag yàllaa koy def te ñaan nga ko waaye nag da ngay dogu nag da nga cay dogu da nga cay nekk kon loolu mooy fukkeel bi ci teggin yi doomu aadama du jël lépp rek teg ko yàlla ne ko mi ngi noonu déet xanaa sax sa doom ji nga xam ne tey lay dooru juddu boo ko raxasalee ween wi ba mu set nga sexal ko xanaa doo fa nekk di ko muucul lu mu doon gone mooy def effort moo koy muucul boppam mën na ko kon yédee si bëgg mënee su ko ñàkk di ko ñaan yàlla day ànd ak nag dogu fukkeel bi ak benn mooy at tadarru wal xushuux mbokk yi sunu borom dafa bëgg jaam bi bu koy ñaan mu boole ci toroxlu nag kenn ku ne xam na ko ak na nga koy defee waaye daal wan sunu boroom li ñuy wax at tadarru wal xushuux wal raghba wal rahba ñeent yooyu faaw mu ànd ci ñaan gi mooy te ñeent yooyu alquran indi na ko ci benn aaya dafa wax ne ba ci njëkk mooy nga toroxlu ki ni ngay tooge ak booy ñaan yàlla baat yi nga koy ñaane nga boole ci ak toroxlu ba ci sa làngaas sax yàlla deesu ko ñaan mel na kuy ñaan sa doom nangam nangam noonu mel ne koo yilif déedéet bokk na ci teggin yi wax nañ ne da ngay tagg suñu borom waxtu woo xamee nag yaa ngi tagg suñu borom foofee yow yaa ngi fi wane sag néew doole ak sag lott bu boobaa nag loolu mooy torox gi nga boole ci nag ragal xol sa xol bii na ragal yàlla waaye nag na nga am xéemem téef ci li ngay def ad'u rabbakum tadarruan wa xufyatan suratul araf waaye suratul anbiya yi am na fu ma wax ne innahum kaanu yushaaruna fil xayraati wa yad'unana raghaban wa rahaban wa kaanu lana xaashin suratul ahraf waxaat na fa waskur rabbaka fi nafsika tadarruan wa xifyatan wa xiifatan wa duna al jahri min al xawdi bil ghudwi wal asal yooyu yëpp day tegtale ne ñaan dafa war a ànd ak ragal yàlla am xeymem téef te di ko ñaan ci ak toroxlu loolu mooy fukkeel bi ak benn fukkeel bi ak ñaar moo di xam naa ne kon mbokk yi dañuy yam fii nga xam ne mooy fukkeelu teggin yi ak benn te moo di toroxlu ci ñaan gi su ko defee nag incha allah bu ñu dellusiwaatee mooy dëppook fi ñuy yemale waxtaan wi ak fi ñuy eggalee lu jëm ci wàllu teggin yi yal na sunu borom tabaaraka wa taala defal dégg ak topp te defal ñu jàmmi am adduna ak alaaxira wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh أنني غير خديم المصطفى فإنني أخدم